في ذلك العمل آن السلام على المختار ذي القدم تموي بي سلبري muy 27 muy ñaar ak juróom ñaar ci weeru rajab mu ne alal buraaqi sara fil muntaha lahumu jaa al xilaafu faraja julla kutbihimi nee na fii sa boobu yàlla jël dox ko Seydina Muhammad mu ànd ak Jibril mu transporté ko jëlee ko Makka yóbbu ko Baytul Maqdis di firi nag fa mu jaar ak lu mu fa gis loola booy na nopp nit ñi bis bu nekk ñu nettali ko kenn weddiwul subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa masjid al haram masjid al aqsa la ca des nag ci kàttanu boromam yàlla yéegal ko nag loola kenn weddiwu ko على البراق السرى في المنتهى لهم جاء الخلاف فراجع جل كتبهم جاء البراق saaru fas la ci la yeneen bi rañaan ci la yéeg masjidul haram baytul maqdis ak fasoob yàlla muy fas wu gaaw ànd ak jibril ak i malayka bi aadamin marra isa yusufin wa xanuuqin summa harun musa wal abi rahimi ñooñu la romb ci asamaan yi tey bu ñu xoolee ki ne Muhammad gàddaayal jox ko ndigal ni ko gàddaayal jóge Makka dem Madina jox ko ndigal ni ko gàddaayal jóge Makka dem Madina kooku moo rañaane Muhammad jëlee ko Makka yóbbu ko Baytul Maqdis jëlee ko fay ko sopp kooku kan la du yàlla distance Makka ak Madina ak distance Makka Baytul Maqdis ak fa sopp yàlla ci kaw fan moo gën a sori xanaa fële fu gën a sori kay mooy fële ca Baytul Maqdis foo sopp yàlla foo gën a sori waaw coono bu yonent bi daj ca gàddaay ga distance boobu gën a néew dañu ko ca bee kooku nag yàlla moo la wane boppam al axzu bil asbaab muy tawakkul foofu la ko yàlla wane al axzu bil asbaab mooy tawakkul mooy lan def la nga war a def ba pare des nag nga bàyyi yàlla loolu la yàlla wane ca gàddaay ga wane ko ca rañaan ga ak yéeg ga fii yaa def ne Muhammad nit ga defal yëfi nit sonnal daj lu ne wutal saw fas laqatul jëlal sa mbaj sàng ko ali jàngal yaasin suy ko nooni rocceekul dugal ci xunt mi nangama nangam jëlal Abdullahi ibnu Urayqit mu wan la yoonu Madina wabnul Urayqiti Abdullahi dalla ala xayril imaami imaaman xiiratal imami
loolu say man ma ko wax ci xilaas ba gidd boobu distance bu ndaw mu wan ko yoon ba Muhammad ak Madina kaw sax yéeféer la waaw léegi barabi yàlla ya lu tax yonent bi ku du fa gidd fay ko nangam nangam fii yaa def ko ne defal la la war ba pare des nag nga bàyyi ak man mooy gàddaay gi fii nag mu ne ko fa bimaa rahmatin min allahi linta lahum wala kunta fattan ghalidal qalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri mooy gàddaay ga wa ida azamta fa tawakkal ala allahi mooy al isra wal mi'raj foofu la yàlla wane yooyu muy benn beneen bi Seydina Muhammad damay laaj mbooloo mi mooy dafa jiite yonent yi ca rañaan ga dafa leen a jiite wala Imam Babacar Hadj Malick dafa jiite yonent yi foofu moo doon dafa leen a jiite leen a jiite ñoom ñëpp ñu dekkal leen mu jiite leen en même temps bàyyi leen fa yéeg bii suuf bii kaw mu jiite leen julli googu nag moom laa bëgg a xam ndax amoon na jàng amoon na ndax amoon na xutba buñ fa def ndax amoon na jàng ndax amoon na rukoo ndax amoon na sujjóot ndax amoon na sëgg ndax amoon na siggi ndax amoon na taaya ndax amoon na sëlmal du googa ju daal julli ana ban julli la muy question bi beneen laaj bi mooy yonent bi ñu dekkalee yonent yi mu jiite leen kenn ku nekk fu mu la nuyoo xam na yaay kan Adama Moussa Isa Ibrahima Haruna Idrissa kenn ku nekk xam na yaay kan ba mu la nuyoo ci Baytul Maqdis ba mu la nuyoo xam na la beneen bi mu yéeg kenn ku nekk Jibril fëgg ndax yëg lu ba asalaamaaleykum la wala fëgg rek la yëg lu ba beneen bi itam mu yéeg ci kaw bu nuyoo Adama ñu ne ko kii xamu ko de yoon bi xamu ko te xamu na ko ci suuf xamu ko fii ñu ne ko kii mooy Adama kii mooy Haaruna kii mooy Moussa kii mooy Isa kii mooy Idrissa nangam nangam kii mooy Ibrahima mu xamoon leen ci suuf fakk leen ca kaw lépp ci benn guddi gi waaye nee na su ngeen yéen daara je ngeen def ci gëstu xam-xam na nag maanaam li mu bëgg wax nii yàlla da cee wane waale xam-xam fooru xam-xam yàlla da cee wane fooru xam-xam wanaale yooyu bi ne ko ci suuf yawa sa yaram ànd na suuf waaye ci kaw man ne sa borom yàlla sama kattan kon yeneen ji ci suuf
ba nga leen xàmmee ngir ndoom aadama fii nag moom dama leen di soppi sifa ruhaniya mooy nekk fii bokk nag fële nga xam ne ay nit la ñu woon waaye fii moom fële jismaniya fii ruhaniya moo war a ñu doomu aadama al insaanu muwaatinun fii aalamayni nit citoyen ñaari monde la kaw suuf ruux jëmm moo war a yonent bi fakk leen fële te xam leen fii yàlla wan yonent bi ne ko nit mënul dem te laajtewul kenn mënul dem te laajte woo fii laajtewul ci suuf waaye ci kaw kenn ku nekk ba mu ne jàpp loxo Jibril ne ko kii mooy Adama kii mooy Moussa kii mooy Isa kii mooy Ibrahima kii mooy nangam nangam pour xam-xam pour ñëpp dem uti xam-xam loo xamul laajte ko loo xamul laajte ko xam-xam mooy fekk néegu ñax mu yëkkati ko def ko gratte-ciel ñàkk xam-xam mooy fekk gratte-ciel mu wàccee ko ba mu nekk néegu ñax wa qaala lahum nabiyuhum inna allaha qad ba'atha lakum taaluuta malikan qaalu anna yakunu lahu al-mulku alaynaa ونحن أحق له بالملك منه ولم يكن سعد من المال قال إن الله استفى عليكم إن الله استفاه عليكم وزاده بسطة في العلم d'abord والجسم te mooy Taaluuta yàlla def ko seen buur ñu ne ko waaw kii na la ma nekk suñu buur te amul xam-xam yonent bi ne leen yonent ba ne leen te mooy sango il ne leen kii xam-xam ak jëmm moo waral yàlla jiite ko ci yéen waaye du alal du leneen kon yéen mbooloo mi sàkku ñu leen xam-xam xam-xam moo wóor de ba pare rek teg ko ci yoon jàngantu baaxul booy jàng da ngay jàng boo jàngul nga bàyyi defi leneen Maodo Serigne dina kontaan nañu trop lii rafet na lool nee na sëñ Mansour lii rek la xamoo jàng rek ak jàngale xale yi gis nañu toogee nii fa tabarakallah tarifi alquran ju leer ji wax dëgg yàlla loolu kenn ko sol yàlla rek ko mën a fay kon ñi lay jàppale ci daara ji ak di yëngatu ci daara ji yàlla mi mën a fay te ku mu fay doomeel yal na yàlla fay leen yal na yàlla barke liggéey yal na yàlla faj aajo yi dafa ngoone rek guddi ñu bëgg koo yemale foofu rek ndax fii mu nekk xam naa ne sunu mbokki njóobeen yi ak sunu mbokki njaayeen yi ñu ngi may móolu xam naa ñu ngi naan waaw mama doy na nag may ñu nag ñu dem mos dara kon sëriñ ne maa ngi jégg lu baax ak ci dem takkusaan gi ñu fa tabarakallahu léegi loolu rek la woon di leen nag jotal nuyoo sunuy kilifa
ki nga xam ne tey mooy sunu kilifa di xalifa Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour di taaw di sunu mag di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Mouhamadou Mansour mu ngi leen di nuyu baax moo ma fi yebal ci ndigalam laa fi ñëwee ak ndigalu képp ku Cheikh Seydi Mansour jaboote ak Serigne Habib ak ña ca aju ndigal yooyu nag ñu jël yépp nag wéer ko ci bu xalifa bi muy Seydi Aboubacar Mouhamadou Mansour fa tabarakallah ci ndigalam ñun ñëpp fi lañu toogee fi lañu toogee fii fa tabarakallah ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla jotaay bii yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu jotaay dañ ko fekkee at yu bare tabarakallah sëriñ ne nga sant di gërëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu soo defatu kebe